Monsieur le gouverneur, monsieur le préfet, la police et la gendarmerie avec les services Sénélec, Sonatel, santé et hygiène ak mboolem presse bi fi ñëw yëpp ñu ngi nuyu mbokk yëpp ñëw fii monsieur le gouverneur gannaaw bi ko yëgalee président de la République sont prévenus à l'ensemble du gouvernement. Monsieur le gouverneur ñu ngi lay remercier ci réception yi nga defal comité d'organisation du centenaire Magal Darou Khoudoss fii ci gouvernance ñu ñëw fi ci ndigalu Sëriñ Mountakha Mbacké al Khalifatul Am ak ci tur ndigalu Sëriñ Ahmadul Makhtar Mbacké Khalifa Darou Khoudoss. Monsieur le gouverneur Magal Darou Khoudoss yàgg nañ kaa def waaye tey dafa am beneen cachet boo xam ni dafa am importance mooy dafa dajeek centenaire téeméer at du caaxaan ca màggal gi tey du Sëriñ Mountakha Mbacké mi nga xam ne mooy xalifa général de Mouride moo jël engagement que màggal gi nii lañ ko war a feete ren ndax Sëriñ Touba 100 ans ba mu jógee ñu ko jógee Dakar indi ko fii tam ñaanoon doomam ji waxoon Cheikh Moustapha ne bis bi ko gënal ci àdduna mooy bis bi muy daje ak boromam te bis boobee moo am 100 ans loolu tax ñu bëgg koo marqué 100 ans yi sëñ Mountakha Mbacké mi xalifa bi jël ci engagement bu rëy dañ koo war a organiser noo xam ne ni Sénégal gépp ak àdduna bépp dañ ko yëg loolu moo tax mu jël 100 millions départ jël 100 millions teg ci table ne lépp lu war ci màggal da ngeen ko ci def kon kooku bëgg na màggal gi ñu vulgariser ko xamal ko ñëpp porter ko à la connaissance de tout le monde. sëñ Amadou Makhtar moom it engagé wu ci comité bi yëpp ku bokk Serigne Touba rek dem nañ ci yow ñoom ñëpp ñu jël engagement ku ne am ci gis-gis am ci engagement pour la réussite du màggal. kon monsieur le gouverneur par votre gouvernance li ñu fi wax yëpp dañoo bëgg mu amaat beneen diligence ndax lu ne bis bu ne ak bisam màggal yi fi daa jaar yëpp màggal yu rëy lañ yu baax lañ ndax waaye nag tey dafa am beneen cachet kon loolu lañ bëgg mu am beneen taxawaay daal au niveau de tous les services de l'État ñu taxawa ci noonu ñu bëgg itam màggal gi ñu koy lancé murid yi nekk ci àdduna bi yëpp biir réew mi ak bitim réew ak jullit yëpp ki nga xam daal liggéeyal borom ba mu sant ko gërëm ko may ko li mu koy may ca ba mu ko maye dafa wax ne ij'al ruju'i ila xawmi saadatina kon sëñ Tuubaa bi mu amee ndam daf ne fait de mon retour pour mon peuple. Son peuple, c'est le Sénégal. La félicité d'ici-bas et dans l'au-delà. maye sama réew samay xeet sama mbokk sama liggéey bii ma def ba war a ñibbisiwaat mu nekk njariñu sama waab réew ñu am texe fii ci àdduna am texe ci àllaaxira kon kooku bu ko yàlla defee mu ñaanoon bisam boobu mi ñëw dajeek borom muy dem ba am téeméeraat ku def sénégalais wala ngëb julli rek war nga ci am beneen taxawaay boo xam ne nii parce que Serigne Touba c'est universaliste du appartenance mouridisme wala ñu mel noonu Serigne Touba ñëpp a ko moom ndax l'islam la fi nekkal l'islam loolu liggéey ak liggéey Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon loolu monsieur le gouverneur mooy bis bi ñu ñaan daayira yëpp nag muy daayira Serigne Touba yëpp ak daayira Cheikh Moustapha yëpp daayira Serigne Bara yëpp ñi nga xam ne ñu ngi ci bitim réew ñu ngi leen ñaan ñu lëkkaloo xam ne sëñ Mountakha moo joxe ndigal ci bis bi ñu màggal ko ak sëñ Ahmadou Makhtar ñoom ñëpp daayira bu ne fa nga nekk ñëpp ak dëkk bu mën a doon
muy États-Unis, France, Italie, Espagne, tout partout dans le monde fu fi daayira bi Serigne Touba nekk nga lëkkaloo ak daayira waa kër Cheikh Mouhamadou Moustapha waa kër Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñu def benn bloc màggal ko organiser ko noo xam ne ni daaw ñu ko organiser loolu mooy cachet bi ñi nga xam ne njaboot sëñ Bara gépp ak njaboot Cheikh Moustapha gépp ñoom lëkkaloo nañ waaye dañoo lëkkaloo waat ak njabootu Serigne Touba kon daayira yi nekk ci biir réew mi ci daayira Serigne Touba ak daayira sëñ Mourou Moustapha yi ak waa xibaay ak waa wilaay yi ñëpp ñu lëkkaloo nekk benn taxawaay boo xam ni kenn lekk la ñu jëmmal mooy sunu maam Cheikh Mamadou Moustapha ndax moom ci boppam ku ne xam nga ne li Serigne Touba bëggoon lépp defal na ko. Cheikh Moustapha am gis-gis vision sens d'organisation fexe na ba jël baayam indi ko Touba ci kenn yëngu kon réussir na point boobu bi mu ko ci tegoon moo ne ko la construction de la mosquée de Touba parce que sëñ bi nee na woon sëñ Touba waxoon na ko. L'Éternel m'a donné pour l'éternité un édifice qui se dressera jusqu'au paradis waxoon Cheikh Moustapha bu ngeen ko tabaxut bu ngeen farluwut ba tabaxuleen ko dana am yeneen être yu ko tabax yeneen être yi nag y a pas un adjectif qualificatif ay être mën na nekk être wala ca toog humain wala ange wala leen dana daal yeneen être danañ ko tabax Cheikh Moustapha moom it ak volonté am ak organisation fexe ba am autorisation ci tubaab bi ñu koy jox autorisation lañ ci jublu woon jàppoon ne c'était impossible ñu yombalal ko autorisation waaye da bu ñu xamoon ne mën na ko réaliser duñ ko jox waaye dañoo jàppoon ne toutes les conditions pour mu réunir ko ndax matériel pour nga transport train amul woon dara amul woon il va falloir mu gas taalibe yi gas ñu defal train bi pour mu mën a indi matériel Touba ak ña koy liggéey loolu lépp tubaab bi dafa jàppoon ne c'est impossible waaye sëñ bi fexe ba loolu lépp am na beneen bi ci des daf na ko woon sama njaboot gi na nga fexe ba dajal ma ko ku gis xam ne Cheikh Moustapha njabootu sëñ Touba gépp dajal nañ bañ nekk benn nekk seenub taalibe bi ndax seen baay liggéey ko kon Cheikh Moustapha ku mat a wane la ku mat a wax la ndax kat tey bu murid demee muridis bu demee ba àgg fii ndax nag sëñ Touba liggéey waaye lu ñuy organiser rek ci yoonu murid rek ci sëñ Mourou Moussa la départ kon nag am nañ jukkal tey jii sant Serigne Touba ci bis bi ñu koy defal waaye nag am nañ devoir ñu remercier Cheikh Moustapha wan ko nit ñi ndax xañ na ñu bari ñu ngi dund ci année 70 80 jëm léegi xale yooyu mën nañoo bañ a comprendre Cheikh Moustapha mën nañoo bañ a xam kursi Cheikh Moustapha waaye nit ñi fi nekk te xam li mu liggéey ndax nag àdduna moom bala ngaa xam lan mooy njariñu lii fa mu départ précurseurs yi war nañ leen a xam kon nag monsieur le gouverneur loolu la ñu sëñ boo waxoon sëñ Ahmadou Mokhtar ñu ñëw ñu dolli ko monsieur le préfet ñu ngi lay nuyu sous préfet ñu ngi lay nuyu te di ñaan à 3 jours ou à 2 jours di màggal bu mënee am une petite réunion avec une réunion d'évaluation xool ba xam les décisions prises ci kii bi yàlla def na matal nañ ko wala mataluñ ko lu ci matu tam ñu xool buñ ko mënee mottali ñu def ko bu ko mën nag ndax nul n'est tenu à l'impossible kon monsieur le gouverneur loolu daal la comité bi àndoon ñëw fii pour wax ko bëgg tam ñëwee taxawaay boo ci amoon démb nga gën ko ci am ndax bis bi dañoo ñor te ñun bu ñu ñoroon sax dañu gën a ñor ndax sëñ mu taxa engagé woo. màggalu ren bi dafa am benn cachet particulier moo coïncider ak centenaire bi moo tax dañuy ñaan rek service yëpp ñu intégré ko ci taxawaay bi nga xam ne moom lañ war a am ci bés bi di seede rek mbooloo mi tamit ndax ñi ngi bëgg a yàgg si njaareel seede service yi nga xam ne ñooy impliqué wu ci cérémonie religieuse yu bari mën nañ seedeel quand même seen taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci secteur yëpp la waaye li nga xam ne moom mooy liggéey bi dañu koy sas toujours muy kilifa yi nga xam ne ñooy autorité centrale ñoo ñuy demandé que ñuy indi yenn taxawaay ci événement religieux yi moo tax su jubsee rek comme ni ñu koy defee ni ñu dajeeg yéen waaye wax nga ko incha allah rabbi ren dinañ ci intégré aspect boobu
te tamit dinañ ko yëgal kilifa yi ba tax na nag lépp loo xam ne wàllu secteur la bi nga xam ne am nañ ci yaakaar ne foofu ngeen ñuy xaar pour ñu dugal seen loxo donc foog naa partagé nañ ko te c'est de service yi ku nekk wax nga li nga xam ne mooy matuwaay yi nga xam moom lañ jël ci tënk rek ci ndaje bi ci wàllu wër-gi-yaram on a juróom-ñaari postes médicaux avancés la yi nga xam ne day am ñaari fan balaa màggal gi ak ñaari fan après ak ñeenti ambulance mais loolu également ñu dool ci tamit dotation en médicaments ndax mooy gunge prise en charge pèlerin yi loolu foog naa direction régionale de la santé dina jël matuwaay yi pour mun koo taxawee incha allah ndaxte nag lim bi mën na màggal comme ni nga ko waxee lépp loo xam ne ñu ngi ko doon def ci màggal yi mun naa am ren mu am yokkute kon loolu tamit foog naa ne su dee màggal gi dafa am innovation bu bees il faut que aussi service yi jéem a def jéego bu toll noonu pour mën a fekk si dayo màggal su dee wàllu hygiène loolu service d'hygiène dina ci lëkkaloog mairie pour désinfecter yenn bërëb yi muy kër yi ak yenn pénc yi ku ne setit wax nettoiement donc ngeen jàpp le 19 juillet 2024 mu nekk journée phare bi nga xam ne Sonaged dina ci dugal loxo indi pelle mécanique am ak ay camion ci wàllu assainissement donc ONAS engagé wu na pour indi juróomi camion bilan si biiru ñeenti fan ak ay toilettes mobiles waaye yi nga xam ne moom lañ lim léegi secteur dafa am loo xam ne commune bi da ci am compétence te ñiy rafet bu baax teewaayu le maire Serigne Abdou Lahad Ka ak engagement yi nga xam ne jël na ko ci wàllu hygiène ci wàllu également assainissement ak wàllu cadre de vie maanaam jumtukaayam yi nga xam ne mairie am na ko dina ko lëkkaloo ak li nga xam ne moom la état am ñu defandoo liggéey bi benn ndax lépp benn objectif la ñu fexe ba màggal gi gën na jaar yoon donc état ci loolu lay liggéey mairie également loolu mooy objectif am donc comité d'organisation bi ngeen tegit yaakaar nañu ñoom ñëpp ñoo bokk benn objectif kon kenn ku nekk la nga am da nga ko ci boole rek su ko defee liggéey bi gën a ñëw moo tax ñii ñaan nag am na si loo xam ne taalibe yi dinañ ci dooleel service yooyu soo jëlee ci wàllu nettoiement donc dinañ soxla ay limu doomu aadama yu takku kon loolu également ñi ngi ñaan daayira yi ak sëñ bi ñu wax ak ñoom ak taalibe yi kenn ku nekk génn ci bés boobu ànd kook mairie bu Touba Mosquée ànd kook Sonaged ñu boole nettoyer égal nettoiement donc ville Sainte de Touba su dee wàllu ndox loolu foog naa ci camion citerne la ñuy daagaan au niveau de Dofort bâche yi dëgg la sëñ Ousmane wax na ko dina am loo xam ne dina jàppandi waaye du tere tamit dañuy daagaan rek su bee ñëwee baax na su ñëwul maintenant ñu soog a jël yi nga xam ne moom la comité d'organisation bi am ndax tamit du doy donc wàllu ndox Touba dëgg la am na ci nag ay jéego yu am fan yi ndax situation bi gënoon a tendu mais fi mu ne nii am nañ si yaakaar ak forage bees yi ñu def jafe-jafe yi mën na gën a wàññeeku waaye nag lu muy bu gën moo ñu accompagner li nga xam ne moo fi nekk kon yaakaar naa ne bâche à eau du doy camion citerne également doy ndax day gën a tax rek ndox mi bañ a nekk jafe-jafe ci màggalu Daaru Xudoos wàllu énergie Senelec yàgg na di ci liggéey mooy surtout rek ñu fexe ba courant bi bañ a coupé et éventuellement ñaanoon ko su amee groupe électrogène bi nga xam moom la ñu war a indi mun na jël le relais waaye wàllu courant dafa laaj saytu moo tax ngeen def ci équipe de veille loolu également Senelec engagé wu na ba dina ko wut ay techniciens yoo xam ne ñooy nekk à la disposition du comité d'organisation yeneen secteurs yëpp nag mën nañ ko tënk ci ñaar benn bi mooy approvisionnement et contrôle beneen bi wàllu kaaraange ci wàllu approvisionnement et contrôle mooy ñu fexe ba marché bi produit yi mën a doy waaye tamit mu tombeek mu am ay njëg yu bees ñu fexe ba la ñuy jaay ci marché bi njëg loolu dëppook li nga xam ne moom la yoon bëgg loolu foog naa dinañ ci liggéey te incha allah ajjuma am nañ ci ndaje li ci des rek mooy demander services yi nga xam ne ñoo war a saytu ñu def sur le terrain saytu également marché boobu wàllu sécurité loolu c'est le cœur des métiers donc loolu mooy seen taxawaay muy fexe ba fépp foo xam ne ay mbooloo ñu fay dajee ñu mën a nekk ci jàmm sàmm leen mais également sàmm seen alal muy wàllu police muy gendarmerie ci wàllu dem leen dikk bi sur les axes routiers mais également sapeurs-pompiers donc loolu également dina jël seen matuwaay ba lépp loo xam ne taxawaay ci màggal bi incha allah ñu def ko mais sapeurs-pompiers également ñu ci bàyyi xel ndax le 26 ou le 27 juillet
dina fekk ñu nekk ci wàllu nawet ñu intégré ci également évacuation des eaux pluviales balaa mu leen bett maanaam muy sapeur-pompier ONAS nañ jël également disposition pour mën a au moins libérer yenn yoon yi nga xam ne ñàkkul dina am ay taataa peut-être pour soo ko defee dem leen dikk gën a yomb donc ñu ngi ci tàmbali ci liggéey mais nañ ko ci intégré te boole koog également parce que 1 mois lay doon avant le grand magal de Touba donc teel a commencé opération yooyu mooy liggéey li ci des rek mooy li nga xam ne tënk nañ ko fi préfet bu Mbacké dina ko ànd ak comité d'organisation bi di ko saytu donc di wax rek sëñ Cheikh Aziz Mbacké foofu la ñuy daanale ñu ñaanal tamit réew mi suñu borom def ci jàmm mais ñaatal ñi nga xam ne aussi ñoo ko jiite donc muy président de la République Bassirou Diomaye Faye premier ministre monsieur Ousmane Sonko ak membre gouvernement bu Sénégal yëpp ñu ñaanal leen ndax ñoo nekk ci bopp réew ba suñu borom defal leen ci ndam mu nekk njëriñu askan bi yëpp ñaanal également suñu service yi nga xam ne ñooy bokk ak ñoom liggéey bi te yàgg di ko def suñu borom may leen kattan boo xam ne dinañ mën a mottali yéen bi nga xam ne am nañ ko pour liggéey ci wàllu màggal gi ak yeneen màggal yi nga xam ne moo nekk ci kanam